waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu ñu nuyuwaatee beneen yoon tàddagal ñi fi ñëwaat suñu gannaaw leen dalal bu baax si jotaay bi comme ni ko suñu mbokk waxee léegi ci français CERS benn collectif la boo xamante dafa juddu di défendre ay causes enseignants waaye rawatina ay problèmes yoo xamante ni ñoo koy jànkonteel bu ci jiitu moo nekk dañuy sant di gërëm gouvernement Sénégal si acte bu mu def ci wàllu décret bu mu signé nga xam ne moom mooy jël compte 5000 enseignants yi nga xamante ni ñoom la jëlee si recrutement spécial bi nga xam ne moom moo leen di permettre ñu mën leen intégrer si fonction publique boobu ñu koy saluer bu baax di leen ci jaajëfal waaye dafa doyul ndaxte bu ñuy xeex ñun ñetti point lañu doon xeex décret boobu da ciy bokkoon nga xam ne mooy permettre ñi nga xamante ni dañoo am diplôme professionnel ñu intégré leen waaye tamit bokkoon na si li ñuy xeex moo ñi nga xamante dañuy examen woon di xaar seen résultat pour ñu mën la seet si CAP pratique nga xam ne depuis 6 mois ñu ngi toog di xaar xaw na yàgg examen depuis septembre bu actuellement ñu ngi ci avril loolu temps bu durée la te ñu war la seet CAP pratique ci classe yi am say naataango yoo xamante ni ñoom def nañ seen examen sa gannaaw ba seen résultat génn bu ñu leen di seet si te ngeen bokk benn réew bu ngeen di servir bokk yenn doomu Sénégal yi ngeen di jàngale jàpp nañ ne loolu jaaduwul te ñu ngi xaar état bi mu publier suñu résultat nu mu gën a gaawee ñu mën a avancer. benn moo nekk professeurs yi nga xamante ni ñoom tamit dañu la jëleen ci recrutement spécial bi ñoom seen problème moo nekk formé gu ñu leen xam ngeen ne jàngaloo nit ku ñu formé wul am na danger ndaxte ab xale boo bëggee def ci moom xam-xam war nga xam nooy jaaree ba def ko ci moom ndaxte mën nga sax góor-góor lu jëm mais nu ngay def est-ce que loolu la est-ce que noonu la mën nañ di jafe-jafe ci xale bi kon loolu état bi warul jël risque yooyu noonu di ko defal ay doomi réewam dafa war a jël ay jàngalekat yu ñuy formé yóbbu leen salle de classe ñu jàngale mais pas jàngalekat yoo xam ne da ngeen di yóbbu ñuy jàngale formé woo leen état bi na taxaw kon formé ñi ñu ngi koy ñaan di ko wax mu def ko parce que warte xam la dafa war a def beneen bi moo nekk ñi nga xam ne dañu diplômé woon ñooñu seen problème daanaka mën nañu wax ne réglé na parce que décret bi ñoom dañ di permettre ñu mën a déposer seen dossier ñu arrôlé leen su ko defee ñu intégré leen comme jàngalekat yu si des noonu yëpp kon CERS lii moo ko yëkkati ñu nekk benn mbooloo di xëccandoo di xeexandoo nekk ñaari groupe yoo xamante ni ñu ngi constitué ci ñaari junney nit kon mbooloo mu xaw a takk la tey nag boo gisee ñëw fi di wax ak presse bi di wax ak sénégalais yi pour ñu jël ñu comme ay témoin comme ni ñu déglu ñu lu ñuy dund daa fekkoon jaar nañ ci ay voies ñu jàpp ne yooyu la war a jaar ba suñu problème réglé bu si jiitoon moo nekk ñi nga xamante suñuy kilifa leen ci wàllu njàngale bi nga xam ne ñoo nekk secrétaire général syndicat ku mel ni ñoom Dambo ñi ngay gis ak ñoom doyen CELS bi Jeeju ak ñooñu ñëpp su ma limee mën na bañ a matal jox nañ leen ay lettre wala ay correspondance di leen wax lu ñuy dund ñun ba ñoom sax d'ailleurs demoon nañ ci ministre boo gaaral ko waaye ministre bi lu mu ñu si waxoon ñu koy xaar ba léegi ñu gisuñu ko su ko defee ñu avancé foofu tamit dem ci IA ak IEF yi nga xamante ñoom la ñuy bokkal di liggéey fële ñu yélif ñu ci gox yu ñuy jàngalee ñu bind foofu tamit ay correspondance jox leen wax leen ñun lu ñuy dund kon ñoom tamit ñu ngi leen si jaajëfal ñoom tamit jëm nañ ñu jàppale mais xëy na seen doole fu mu toll foofu la ñu toll ñu romb foofu tamit joxe ay audience jëmale ko si ministère yi nga xam ne mooy ministre l'éducation nationale jox nañ ko suñu benn lettre d'audience jox nañ tamit fonction publique jox nañ tamit doyen FASTEF waaye ñetti lettres yooyu noonu ñu déposé comme ay audience fonction publique day ñoom taxaw nañ seen taxawaay ba décret bu ñu waroon si ñoom suñu projet bi def nañ ko bu président signé décret bu ñu publié ko waaye meen dégguñu leen te ñun lu ñu leen doon laaj ba léegi ñoom defuñu ko waaye tamit doyen FASTEF démb dalal nañu ba ñu wax ak moom lu ñu wax ak moom ñu ngi ko si jaajëfal bu baax a baax ndax nit ku ouvert la ñëw nañ wax ak ñun lu muy wax ak ñun dégg nañu ko kon loolu moo nekk problème yoo xam ne ñu koy dund kon nag dañu toll si benn jéego boo xamante ne mooy ñëw jàkkaarloog sénégalais yi wax leen dëgg-dëgg problème bu ñuy dund ndaxte état bi jël si ay saafara te mën na ko état bi jël si ay saafara te mën na ko jort naa ne ay jàngale dara gënu ko ëpp solo ci réew ndaxte tabax nit la yéen ñi nga xamante ni maanaam da ngeen di nekk ay maçon di tabax ak ñuy dem si yeneen domaines yi lu ñu yàq rek mën naa am lu ñuy yàq bi doom effet bu rëy donte dina am yàq mais jàngalekat bu xasee bu yàq rek maanaam ab société la yàq kon société boobu nga xam ne ñun dañu ko bëgg a defar bëgg ñu nekk ay nit ñoo xamante nit ñu am xam-xam lañ ci lu ñuy def nit ñoo xamante nit ñu jub lañ te jubal di yaru di doxal suñu réew pour mën a avancer loolu école rek moo ko mën a def santé bu baaxee école la sécurité bu amee école la lépp lu baax ci réew njàngale moo koy baaxal kon bu njàngale bi amee problème léppay am problème kon ñu ngi oo état bi ci taxawaay bu mu amoon démb ak bërki démb di ko taxaw jàngalekat yi waaye tey na ko yokk parce que ay jàngalekat yi ñu ngi si dund si ay jafe-jafe yu xaw a compliqué kon loolu la ñuy woo état mu taxaw ci bu baax a baax
su ko defee moo nekkoon kàddu yu bëgg a résumé par rapport ak kii lu mu wax ci discours français bi ñetti points yooyu daal lañ doon ñaxtu ñetti points yooyu réglé nañ ci benn mais ñaari moom dañ koy teewoo nu mu gën a gaawee na ko état bi taxaw def ko nu mu gën a gaawee parce que ñun benn kii lañ am benn itti lañ am rek moo nekk liggéeyal suñu réew liggéey ak xel yu dal mais xam ngeen ne ab jàngalekat bu nekkee ci classe di xalaat maanaam carrière am nu mu nar a demee xalaat ay jafe-jafe yu mu nar a dund bugg a taxaw di expliquer ay xale am njàngale yaakaar naa loolu nekk loo xam lu yomb la en plus xam ngeen ne jàngale moo nekk métier bu gën a jafe métier bu gën a ñàkk temps parce que lu ngay liggéey école noonu ngay liggéey kër boo ñibbisee yaa ngi ci préparation yaa ngi ciy corriger yaa ngi ciy nangam boo paree tamit dellu école comme suba si amoo benn temps ñu yóbbu la fu leen neex ci réew nga engagé wu dem liggéeyal sa réew loolu yaakaar naa ne cause bu noble la ak liggéey bu noble la kon jàngalekat yooyu noonu mérité nañ lu gën lii ñun nag Charles bëggu ñoon yegg fii ndaxte ñun lu ñu xam ku ñu xam-xamee ñu yar ak teggin ak discipline ak jox war may mag ak bañ a xaccoo ak bañ a xeexoo mais nag dafa nekk suñuy droit la suñu àq suñu yelleef lu ñu moom ñu jox ñu ko nit nag lu ma moom boo ko joxul am na droit yaakaar naa mu ñëw ne la jox ma lu ma moom te lii réew mi ñun ñëpp ko bokk ku ci nekk am ci cër war ko mën a defar waaye tamit sa àq say la ñu war la ko mën a jox loolu moo nekkoon kàddu yi nga xamante ni bëggoon nañu ko jàllale di leen jaajëfal bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah